bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës seen. man ak sama doomu baay bu tudd Awa ñun ñaar nag dañoo nekk ci kër gi doon ñaari jànq yoo xamante ne mat nañoo sëyi waaye tamit ñi ñuy bëgg bari na lool waaye ku fi ñëw rek daanaka dañ lay dàq ñi ngi topp sunu njànq rek muy neex ndax góor ñi ñëw daanaka lu nekk ñu koy am ci ñoom waaye nag bi nga xamante ne dem nañ ba sama baay dugg ak génn bi soppi na ko ci kër gi mu daldi dogu ci ne yéen ku ci nekk day dama bëgg balaa yàgg na ma wax ki nga xamante ne moom la bëgg wala ki ko bëgg daldi ñëw wax ma ko ma may leen ndax dugg ak génn bii ngeen nekkee ci kër gi day man soof na ma torop te it bëgguma mu fi jur leneen kon ku ci nekk maa ngi lay may tuuti ki nga bëgg nga wax ko wala ki la bëgg mu ñëw fii ma may leen ngeen dem sa yi ndax man nekkuma fii di leen yar ngeen toog fii nii ku nekk di ñëw ci kër gi di dugg ak génn ba tax na wax naa ki nga xamante ne sama baay man moom laa daal di bëgg ma waxtaan ak ki may bëgg ne ko da ngay ñëw waxtaan ak sama baay ndax nee na day ku ci nekk ki mu bëgg na ñëw wax mu daal di koy may bi loolu amee ki nga xamante ne it mooy Awa moom tamit def na noonu daal di def noonu ki nga xamante ne moom lay bëgg daal di wax ak moom mu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy sama baay léegi nag ñi ñuy bëgg ku ci nekk daal di ngay wax daanaka ban jamono nga ni daal di mën a takk man nag ki nga xamante ne moom laa doon bëgganteel daanaka jël na diir bu xaw a sori daan ne bu boobaa day la may daal di mën a takk man it nangul naa ko ndax xawma lu tax ak nan la jamono demee ci moom ki nga xamante ne it moom mooy Awa ki koy bëgg daal di nay wax jamono bi nga xamante ne moom la koy mën a takk waaye nag doonul diir boo xamante ne bu sori dara la waaye ki nga xam ne mooy Awa yàkkamti woon na ko lool ndax day fu mu toll da daan wax naan yàkkamti naa ko ba ma mën a def mariage bu toj ba mën a dugal samay photo samay vidéo fépp ci internet bi ñu xam ne day man toj naa fi ba pare jugul ci di sonal ki nga xamante ne moom moo ko bëggoon a takk di ko wax naan ko baye boo nga def lu rëy ndax samay nawle duñ ma mën a xeeb ba tax na ki muy bëgganteel mi ngi doon jéem a def lu mu man ak lu mu mënul ngir def mariage bu rëy boobu nga xamante ne moom la ko doon wax bi ma xalaatee nag li nga xam ne moom la Awa wax man dama daal di wax ki nga xam ne moom lay bëgganteel daal di koy xamal ne ko mbaadu dat bu sori bi nga jàpp da nga koo mënul moo tax waaye man day lenn laa lay xamal dama bëggoon day lépp looy def na doon loo xamante ne loo man la jërul ngay tiit ci takk gi di def takk goo xamante ne yow mënoo ko wala nga ci ñàkk xaalis bu bari bi ma ko waxee loolu mu daal di ne ma man day am naa lu ma doon lijjanti waaye fi mu ne daanaka sotti na ndax dama laa bëgg a daal di xewal ndax comme yéen jigéen ñi day loolu ngeen bëgg ku leen ko defal ma daal di koy laaj xaalis bi nu mu toll mu daal di ma koy wax mu doon xaalis bu xaw a takku ma ne ko man day jëlal lépp nga téye ko dinaa waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy samay waajur ñu daal di may buñ ca àggee ñu daal di may muur ñi nga xam ne mënuñ koo ñàkk a fekke rek ñu fekke ko daanaka sax jërul ñu bari di ma topp ma daal di ñëw sëyal la ndax xam naa ne day yow yaa ma war a yor te boo defee loo mënul day bu ma ñëwee mën naa metti ci yow te it dana metti ci man lool bi loolu amee nag mu daal di ci bég lool ma ne ko téyal rek man dinaa waxtaan ak sama yaay ak sama baay bi ma waxee ak ñoom sama yaay daanaka d'accordu ci woon waaye ginnaaw bi ma ko leeralee xamal ko ne ko day comme moo ma war a yor te tey jii nii lu ëllëgee bu ëllëgee dara loo xamante ne defaluma ko dana leen métti te dama bëggoon loolu day mu jël ko su ma demee ñu mën cee takku daal di ci liggéey waaye sama yaay mujj na xam fi nga xamante ne moom laa doon waxe mu daal di ma koy nangul waaye kii nga xamante ne nag mooy Awa bi nga xamante ne xewam wi ñëw na borom kër bi yàq na ci xaalis bu baree bari nga xam ne day xew woowa koñ bi keroog moom lañ doon waxtaane mu invité ay xaritam ku nekk daal di ñëw koñ bi yépp di waxtaane li nga xam ne moom mooy xew wi
ba mu demee ñu daal di ko fay defal nganale gu rëy goo xam ne daal dinay riis ñëpp di ko waxtaane jamono jooju ndax xewam bi ni mu neexe waaye nag bi mu jàllee ñu daal di ci teg tuuti man ma daal di war a sëyi waaye nag ñu daal di gis kër gi daal di wéet lool koñ bi it daal di wéet lool ba nga xamante ne sama yenn xarit dañ ma doon wax naan ma xanaa du yow tey nga war a sëyi ma daal di ne leen waaw ñu may reetaan ak di doyadal li nga xamante ne moom mooy sama mariage bi nga xam ne koñ bi ak yenn jegeñaale yi nga xam ne ñëwoon nañ ci bis boobu rek ñu ngi doon gaar waale sama yaay di wax ak sama wujju yaay wi naan ko yow day liggéey nga moo tax sa doom keroog fay na la fii nii li nga liggéey lu ne ñu koy wax waaye dañoo daldi muñ loolu lépp manit ma daldi dem daldi sëyi fi nga xam ne mooy sama kër borom kër waaye bi ma demee it ñu daldi def nganale goo xamante ne lu yama yam la waaye bi ñu toogee sama borom kër bi daldi may xamal daan ne ko lii nga ma defal day suturaal nga ma ndax tey day xaalis bii ma jël su ma ko jëloon def ko feenee yépp day xam naa boo ñëwee fii di nga sonn lool waaye nag li nga ma lebal dinaa la ko fay xaalis bi dinaa ci góorgóorlu sama kem kattan liggéey ci liggéey woo xam ne dinaa la ci teral ba say mbokk ba say ñépp daal di bég te nam ko waxe woon la ko daal di defee dafa góorgóorlu daal di liggéey kem kattanam ba tey jii nii mi ngi may teral ubbil na ma ci place boo xamante ne ci lay liggéey ki nga xamante ne nag moom mooy Awa daanaka bi nga xamee ne xew wi jàll na tuuti dafa am ak jafe-jafe ak borom këram ndax lépp lu mu ko laaj mu ne ko yoruma ko ndax samay bor laa tal daanaka ñuy dund gu metti goo xamante ne fi mu ne ba tey ji borom këram daanaka la yàlla xam doy na te li ko teg mooy daanaka financement yu metti ak alal ju bari jim ci defoon te lenn li da koo àbboon lenn li daanaka ca la alalam ju bari daldi yàqoo amatul dara ñuy dund lu metti ñoom te tey jii maag sama borom kër ñi ngi dund ci teraanga ak mbégte ba teral naa sama yaay sama baay sax sama borom kër bi yóbbu na ko Màkka di leen yéen jigéen ñépp di leen wax ne sa borom kër teral la ci sa mariage nga sëyi mënalu la dara ak it sa borom kër daal di def mariage bu yam nga sëyi mu mënal la ba ilaa yow mi diine ma bëggoon ngeen tànn ba xam yéen ñaar ku ci nekk ban moo la ci gënal. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na ma